asalaamaaleykum wa rahmatulah bokkee da leen ak jàmm ci seen dalu YouTube bii di Kàggu Wolof bind juróom-ñett njàngu benn. kon tey noo ngi ci juróom-ñetteelu bind bi jàll jàngoon nga looy nosale yi. kon tey dañuy ñëw ci leeral lan mooy abu ubbiku maanaam fan lay nekk ci baat bi ak yu ni mel ndax jàngoon nga ko ci woye yi ñu ne la am na abu ubbiku. kon dañuy dikk ak yow ci abu ubbiku fan lay nekk ci baat ak fan la dul nekk balaa daa xew jàppal ne moom du jeexal baat. kon liñ mën a tënk rek mooy abu ubbiku moom ci kanamu looy wu seex rek lay nekk, tamit ci kanamu maanaam looy nosale. abu ubbiku daal ci tënk ci kanamu looy wu seex ak looy nosale rek lay nekk. maanaam foo nar a bindee moom la leeralaat noonu ne maanaam foo nar a bindee abu ubbiku rek faw coowaan bu seex nga cay teg wala looy nosale. te jàngoon nga coowaan bu seex muy coowaan bu ñu bind ñaari yoon ci sësale ba noppi coowaan bu ñaari coowaan yi maam coowaan bi benn coowaan bi ngay jël bind ko ñaari yoon ci sësale. bu dee looy nosal nag mooy nga jël ñaari coowaan yu bokkul nga bind ko nga xam ne am riir rek nga ci soxla lu mel ne ne ak de nga naan de. léegi day dikk ak yow kon ci ay niral bi njëkk moo tax mu defal la niral benn mu ne la ci kanamu coowaan bu seex maanaam abu ubbiku bu nekkee ci kanamu coowaan bu seex mu ne la ab fàdd màgg jàjji sàkk xàll sànni sàññi fàng ràpp gàtt faw bàyyi. kon seetlu nga ne yooyu yëpp ci kanamu coowaan bu seex la nekk. yow nag da nga laaj daan ne waa baatu bi yàq ak ni mu diisee kon fan la war a nekk moom wala sax lu mel ne sàq. waaye nag bul fàtte ne yooyu jàngoon nga ci bind yi wees moom it ñu ne la xë jàpp ne day taxawaayu ñaari xë maanaam daal ci biñ la koy niral dañ laa waxoon ne la xë day taxawaayu ñaari xë. gisoo kon moom it abu ubbiku lay doon. kon abu ubbiku mën naa nekk moom it ci kanamu xë boo déggee rek ñu ne yàq kon xamal ne noonu la demee. ni ki noonu it mën ngaa jàpp ne maam daal bépp baat boo xam ne dafa am coowaan bu seex ba noppi ñu xëcc abi nekk ci kanam wala mu am looy nosale ba noppi ñu xëcc aboobu maanaam biñ koy dawal abi nekk ci biir ñu xëccewul kon foo jàpp ne abu ubbiku moo fay nekk. am nag cette nag moom ak cette daanaka takk-takk boo gisee da koy am. lu mel ne bu ma la waxoon ne la kaaraange gisoo ngee googu dafa doon looy nosale waaye amul abu ubbiku ci kanam. li ko waral mooy booy seetlu biñ koy dawal waxuñ raang gisoo kaaraange dañoo dawal noonu rek amul fenn foo xam ne boo koy dawal da nga ci dégg xëcc yooyu ma la waxoon sànq niki waat yi jiitu woon rek. niki boo la wax naan sàkkaale gisoo foofu ni mu diisee da ngay xam ne kon fii abu ubbiku moo fa nekk. kon loolu ak xàmmee la ci ràññeetle ab yi nga xam ne dañ ko bind ñaari yoon ak abu ubbiku. niki noonu it bu doonee looy nosale noonu lay demee lu mel nga naan xandi boo wax naan xandi dégg nga bokkut ak nga naan gaagaande gisoo waaw gaagaande gi nga xam ne mooy firi accident gaagaande boo ko doon bind moom amul abu ubbiku boobu. beneen niral bi kon moom la lay indil ci kanamu looy nosale ba tey mu ne la pàcc benn xam nga looy nosale ay ñaari pàcc nga ko defal pàcc benn mooy boo doon wax kon naan làmb nànd kànji làng. bu dee pàcc ñaar bi mu ne la làmp gàncax lànk bànqaas lantinoor. mu ne la kon na nga bàyyi xel bu baax a baax ne du foo gis coowaan bu seex rek wala looy nosale nga jàpp ne moom it ca kanam daa war a am abu ubbiku demeewul noonu de. coowaan bu seex du ne rek foo ko gis ca kanam daa war a am abu ubbiku wala nga gis looy nosale rek ne ca kanam daa war a am abu ubbiku kon yooyu demeewul noonu. kon nu di ko yow ci yeneen niiral ci wuuteeg ñaari wooye yi maanaam diggante a ak abu ubbiku
ñoom ñaar am nañu wute nag moo tax mu ne la kon niral ñett ne la lu mel ne ragg ak ragg jadd jadd xall xaal gisoo yow sax di nga mën a seetlu foofu ne boo nee jadd rek day mel ne da nga koo wax ci lu gaaw xëccoo defoo dara waaye boo nee jadd gisoo xëcc bi jadd nit ki nga wax xall gisoo rek ngay wax xall bu dee benn naan xaal gisoo day mel ne gisoo moom sax boo koy wax da ngay seetlu ne sa gémmiñ gi faaw nga ubbi ko soog ko mën a wax maanaam bu fekkee ne da nga koy dawal ci baat sa gémmiñ gi faaw nga ubbi ko soog ko mën a wax bu fekkee nag da ngay wax tur bi nii rek moom da nga abu ubbi ko rek waaye boo koy dawal faaw nga wax loolu faaw nga xëcc ko nga leen ngaan gisoo jaad xaal boo ko def boo demee jadd nga xam ne day mel ni lu tëjëw waaye boo nee jaad gisoo ni muy ubbi ko niral boobu kon moo doonoon ci cowaan bu seex bu dee nag léegi ci looyu na solo yi booy ci wane seenu wuute moom it lu mel ne lamb ak lu mel ne lamb gisoo lamb ak lamb lu mel ne lang ak lang mooy it ba tey da ngay seetlu ne faaw rek da ngay ubbi bu baax a baax sa gémmiñ ngir que mën koo wax. jërë ngeen jëf kon mbokk yi loolu moo doonoon suñu bindu tey ñu leen wax rek ngeen ma siiwal dal bi ci baali jokkoo yëpp ba ñëpp mën see jot jërë ngeen jëf.